musique jeunesse avenir mu nekk benn jongante boo xam ni dañ ko aju ci wàllu woy ngir nag mu dugg ci lépp loo xam ni askan wi war nañ ko yittewoo rawatina feebar yi nga xam ni dafa nekk ci biir kër yi di dal ci jigéen ñi wala itim leneen loo xam ni dafa aju ci wàllum néegum sëy wala xoqatal yi nga xam ni dañ koy xoqatal jigéen ñi lenn lu jëm ci wàllum sëy yu teel yi wala ëmb yu teel yi loolu lépp nekk ci benn taxas li nga xam ni def nañ ci ay woy ngir na gën ci gindi waxambaane yi loolu nag nekk benn initiative bu USAID NEMA ci Kédougou nag ki ñuy wax Khadijatou Sissoko moo mujj jël raw gàddu gi. ñu moytu grossesse précoce ñu moytu mariage précoce ñu moytu relation sexuelle précoce parce que am na ay complications boo gisee ma wax loolu ñu moytu grossesse précoce ak mariage précoce. genn wàllu décès maternel yi ñu enregistré ci région bi yëpp genn wàll yëpp ay ado lañu seen âge day varié entre 15 ans mooy fukki at ak juróom ba 24 ans. Seynabou mu nekk benn tout tànk ak ki nga xam ni moom la ñuy duppee l'homme serpent ñoom nag daanaka def nañ fa ay jongante yu am solo. ginnaaw Kédougou Kolda ak Tambacounda ci biir ay bés bi ñu ne nii danañ fa amal concours boobu nga xam ne dañ ko jagleel wàllum woy ñi ko initié nekk waa USAID NEMA.